agent waa kër Serigne Abdoul Ahad Mbacké gérant ba di Abdoul Ahad Lo ñëw nañ fii di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle mbokki Touba ak li ko wër yéen ñi nga xamante ni da ngeen amoon ay jafe-jafe maanaam ay feebar ci seen yaram wala sax ngeen yitewoo ay cuuraay lu ci mel ni libaan waaye itam ay cuuraay ubbeeku façon cuuraay bu ngeen bëgg rek am na fii ci agent waa kër Serigne Abdoul Ahad Mbacké yemuñu foofu dañuy yëngu ci wàllu garabu ndoxum siti hémorroïde ci biir buy métti néew kàttan waaye itam day yëngu ci wàllum càngat daf lay jox ay càngat yu am solo lool yow mi nga xamante ni itam da nga am xale buy sawlal demal ci agent waa kër Serigne Abdoul Ahad Mbacké dañu ci yëngu yemuñu foofu dañuy yëngu ci wàllu fas maanaam fasu ndigg ak ay fasu taab yu mucc ayib waaye itam di jaay daakande di jaay ay garabu estomac yu mucc ayib ak mbooleem garab boo xamante ni rek da nga koy yittewoo maanaam ci sa yaram yow mi nga xamante da nga feebar demal gaaw ci agent waa kër Serigne Abdoul Ahad Mbacké ñu saafaral la ko gérant ba di Abdoul Ahad Lo di ndaw lu yaru lool waaye itam yaatu di la jaay garab ci sutura ci lu kenn dul xam waaye itam di la ko jaay ci anam bi nga ko bëggee yow mi nga xam da nga yittewoo yi la garab déglul gaaw ma wax la fi mu am na guy mbindu am na itam marché Ocass fi sareeti kër Baay Laat yi nekk waaye itam am na ci rajo Baol Média FM nekk Mbacké tableau caabi am na itam Tindodi da ngay daal di jël yi leen numéro téléphone ngir nga mën a jëflanteeg agent waa kër Serigne Abdoul Ahad Mbacké wooteel ci 77 535 63 45 77 535 63 45 wala nga jël 76 535 63 45 76 535 63 45 agent waa kër Serigne Abdoul Ahad Mbacké di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle yow mi nga xamante yaa ngi may déglu yamuñu foofu dañuy amal ay communiqué maanaam ay avis de décès waaye itam di jaay ay puces yow mi nga xamante da nga perdre sa puce maanaam dafa wadd mu réer nga bëgg ko récupérer itam boo fa demee dañuy jaay ay puces free mobile waaye itam expresso orange pro mobile ak mboolem crédit boo xamante ne yittewoo nga ko dañ koy daal di jaay agent waa kër Serigne Abdoul Ahad Mbacké nekk fii ci Touba Mbacké waaye itam yaatal ay bànqaasam ba ku nekk mën cee jot mu daal di installé ay saisam fu nekk ci biir Touba am na Touba guy mbind am itam marché Ocass en face kër Serigne Bara yemul foofu am na fële ca Tindodi yéen ñi nga xam ne yittewoo ngeen ko daw leen gaaw dem ci yile boutique ñu daal leen koy mën a jaay ci nu mucc ayib wala ngeen woote ci 77 535 63 45 77 535 63 45 wala 76 535 63 45 76 535 63 45 ak agent waa kër Serigne Abdoul Ahad Mbacké gérant ba di Abdoul Ahad Lo waaye itam yamuñu fa dañuy amal ay communiqué yoo xamante ni dañ koy jàllale ci rajo yi ngir ngeen mën ci ànd ak agent waa kër Serigne Abdoul Ahad Mbacké